benn maara boo xamante ne dañoo am problème sama héritage doom moom la jël arnaqué ko ci biir 5 millions 500 yi jox na ma 800 000 francs. bu ñu defee héritage sa doom bi loolu lañ ko joxoon ci xaalis. loolu lañ ko joxoon ci xaalis loolu lañ ma joxoon ci xaalis. noo def ba maara bi jël ko. xaalis bi bu mu génnee ma def ko ci bëri teg ko sama néeg ma ne ko diw yaa ma doon defal ay ñaan ba li nga doon wax antu na ñaata laa lay fay. mu ne ma laa sa pareegul lu ñu ñuy def dangay xaar. ba ma pare génnee sarax yi may génnee sarax ba sarax yi bi mu génnee sarax rek mat na 300 000. d'accord naka nga def ba xamante ak maara boobu avant ngay egg. maara boobu noonu nit moo ko boole woon ak sama yaay bu mu ko boolee ak sama yaay bu mu sama yaay nee demal ma ne ko demuma mu wax ma ne ko demuma sama benn xarit moo am problème ñëw yóbbu ma ne ko ba teg fa yàlla ki ma xam dafa sooy te man damay photo ma bari damay passé mu ne ma rek dimbali ma mu laajte sama yaay mu wax ma yóbbu ko fa bu ma ko yóbboo mu defaral seetal ko mu ne demal ma ne ko garaawul léegi. après d'après loolu sama xarit bi jël mu ne ko jëndal benn nen mu jënd benn nen mu jëndee benn nen mu ñëw ndaxasal ko si papier ba nga mu ne ko yóbbu ko sa kër nga teg ko foo xam ne kenn du ko laal bu subaa nga indi ko si suba gi mu def noonu moom defee noonu bu subaa si suba gi mu ñëw mu ne ko demal raxas sa loxo mu raxas loxoom mu ne ko boo paree jëlal sa daali bi nga tarifaate nga toj ko mu tojee nen bi ñetti ñu tox cigarette ba mu des desit bi. mais ko cigarette quoi. waaw kay loolu lañ ci fekk ak benn mosu vaccin ak benn weñ bu ñuul. ab benn wëñ bu xaw a marron ab benn dunqu ginaar bi wëndeelu ñaari yoon ne teg. kon nen bi biñ ko tojee maanaam kii bi génnul li nga xamante ne moo génn si. waaw jaune d'œuf bi génnul blanc bi génnul loolu moo ci génn. bañ pare d'accord te nen bi xale bu jigéen bi moo ko indaale. ok léegi bu ñu paree doon xale bu jigéen bi expliqué ma ne ko loolu mënta ne mu wax ma ne ko loolu mënta ne mënuma après moo demaat ci moom ma ne ko yow xaalis bu bëri nga waxoon ne dama ko war a jot maa ngi doon rappel ma dem mu seetal ma bu ma seetalee mu ne ma xaalis bu bëri nga war a jot ma ne ko man ménagère la lu ma liggéey ñu ma ko fay kon xaalis bu bëri boobu noonu. parce que boobu defaguñ héritage yow xamul sax ne. dina am parce que dafa amoon problème. léegi bañ defee loolu ba pare léegi ma dem mu seetal ma bu ma seetal xaalis boobu ma ne ko loolu muy ma toog tëdd 3 jours ma dem ma ne ko xam naa héritage bi la bi ma demee mu ne wax naa la ko man kay du ma fen mu ne ma demal jënd nen mu def comme sama xarit di laxasal ma papier blanc moo demee ma teg ko sama kan moom boobu setee ma yóbbu ko moom tamit mu ne ma demal raxas sa loxo yaa indi nen bi man ko mu ne demal raxas sa loxo ma dem raxas sama loxo bu ñëw ma toj ko ñaari caabi laa fekk mu ne ma dañ la tëj. kan moo toj nen bi yow. man maa ko toj ak sama dàll. caabi yu ndaw wala yu mag. caabi yu kii yu rouge yi yu xonq yooyu. dafa ndaw wala dafa rëy. dafa rëy comme caabi yi ñu umbee léegi. bu rëy bi est-ce que dina xaj ci nen bi. moo rëyul yu ci nen bi daal la jógee. mais caabi bi mu génnee yow tey exemple xam nga ne caabi boobu xaj na ci nen bi waaw wala déet. xaj na ci nen bi. waaw xanaa caabi yu ndaw la. ci waa caabi néeg yi rek. mooy silure yu kii yu dooree. caabi buntu néeg yi. waaw caabi buntu néeg yooyu dafa rëy xajul ci nen. fa la génnee de moom. yaa ko gis. maa ko gis sama bët. kon di nen. léegi nag buñ defee loolu. ma dem mu ne ma fa rek ñu génnee sax ma koy jox mu génnee sax ba mu mat valeur 300 000. ci sarax. xanaa li ay naat ngeen doon saraxe yéen. moom de ay béy la may wax ma koy jox muy kii dem naa sax ba leboon xaalis jàmbur mais am naa jom liggéey fuut ba fay ko. xanaa li ngeen jënd ci béy dafa bari. moom da lay wax boo defee mu ne ma sa liggéey bi dafa lay ma kiiwaat beneen. yaa ngi doon am preuve que ne yow li nga koy jox mu ngi koy génnee. moom da doon vidéo ay nag ki ay astafurlaay ay béy yu muy rëy noonu bu am na benn photo boo xam ne sama téléphone dañ ko sàcc sinon man dinaa ko génnee. mu envoyé ma ko par WhatsApp mu taxaw sufuuram bi di tiim kii bi di fees mu envoyé ma ko par WhatsApp. après moom loolu ba yooyu buy rey da koy génnee sarax da koy joxe wala xamoo ci dara ci loolu. man xaw ma ci dara parce que am na boo. xam da koy lekk wala da koy. waaw kay am na boo xamante ne moom bu ma ko fekkee appartement de fee dafay moom ba bàyyi jabar ji di ko fiiree mu bàyyi foofu ne dem jël appartement di fa liggéeyee bu ma ko fekkee appartement boobu noonu boo fekk naa fi ci frigo bi ñaari bopp béy yi moo ma ko wan daf ma ne woon bu muy tëddee. yow laa koy jox ngeen togg ko seen kër ngeen lekk ko ak bopp yi mais defu ci dara. yaram bi moom gisoo leen ko. yaramu bëy bi gisoo leen. gisuñ ko yàpp ba daal fekk naa fa quelque yàpp mais dans yooyu noonu munul lekk même bu fekkee yóbbu ko këram munul lekk loolu yëpp ci 2 jours léegi bañ defee loolu ma gént ma ibbi sama valise fekk fa mèche leen ak bouteille Evian vide ak benn bu 10 litres. valise ba nga dencoon xaalis ba. waaw dama ko gént boobu maa ngi village. léegi ma géntu loolu ak benn bëtu chocolat boo xam ne ndox la def mbaq. yow bi nga doon dem village da nga yóbbaale woon valise. non ma ne yóbbu ko village boo yóbbu ko village nga boo yëgee nga sangoo ndoxu teen nga ëbbi valise bi. dem mu waxaat ma leneen
man ne ko ma mère man ne ko valise bi dama koy ibbi mu bëgg a dee boobu mu ngi Gambie si sensé mu yónnee ma 20 000 mu ne ma jëndal kilo góor nga sax man ne ko kilo góor du jaar 20 000 xaw ma lu muy jaar wante ëpp na mu yéegul 20 000 madame yow ba nga jëlee xaalis bi ba dugal ko ci valise bi ba ni ngay demee village mosuma ko ibbi parce que moo ne boo ko ibbee mun na laa yàqal mun na maa yàqal man tam ma tiit ibbiwuma ko suñu waa kër bu mu ko expliqué mu ñu ne bu ko ibbi ba ngeen koy ibbee na ngeen ko fekkee ensemble sama rakk koo xam ne moo topp si man dem fii ba benn maanaam mu ne ko sa rakk xamag bi bu ibbee valise bi dina daf ndax lu mu fa fekk defoon du ko fekk génti naa ko moom mu génti ko sama benn rakku seex kooku dafa am xam-xam mu ne ma sa valise bi boo ko ibbee da ngay fekki fii ay sachet ndox te finalement boo làmboon da ngay làmb xaalis mais ba ma ko yóbboo village boo làmbee day mel ni ay sachet ndox xam nga doom yi dem ba ne ma yaa ñemeetuñ suñ valise sa valise bi ma ne ko lu tax ñemewu leen ko valise bi ba ma koy yóbbu ma yóbbuwaat ko ba Dakar maa jël valise bi yóbbu ko ci moom ma ne ko dama koy ibbi mu ne waa la saka nga bàyyi fii valise bi boo bàyyi fii valise bi après bu kiiwee man bu mu wonee ñu ibbi ko nekkate boobu day génne appartement bi parce que amatul lu mu koy fay chaque jour 20 000 la daan fay chauffeur am moo ñëw ba suñu kër expliqué de A à Z mu ne ma arnaqueur la mu ne ma nag man dama la def comme sama rakk sama sœur laa la def moo tax ma wax li may sama yoon newu ci seen liggéey du ma jege du ma kii te finalement chauffeur bi bàyyi na chaque weer 300 000 la ka daan fay d'après loolu IC génne na ma papier yaa ngi nii weer 80 000 laa doon fay te ménager laa ci laa ko doon fay di yónnee samay rakk di yónnee samay doom ji téye leen ci dem na ba sama papa abandonné ñu depuis 5 mois maa yer suñu njël bi moo tax ma dem ba arrière am ay mois sama yaay laa fa bàyyi woon du fay local nga nekk village génne nañ ma fa dans 3 mois sama kër xarit laa nekk te sama xarit boobu day marié le 30 décembre dootuma am fu ma nekk li may liggéey dem ko yónnee waa bi njëkk ba. te yow sa yaay moo la doon ñaax ci mara boobu noonu pour nga dem ci moom. moom ma doon ñaax ci mara boobu dafa dem ba moom finalement def ma jaxaseeg sama yaay. finalement dafa dem ba jaxaseeg sama yaay di tundal ma sama dund bi yëpp yaa ko moom. nan la jaxasee ak sa yaay da ngay waxanteeg sa yaay ay kàddu wala la. parce que dafa ne sama yaay di xaalis boobu mooy koy jox ma koy fay arrière location parce que amoon na 9 mois fay ma location kayitu IC yaa ngi nii. léegi nag mu ne sama yaay xaalis boobu moom may jox ama njëkk na maa jox sama rakk bi 100 000 francs sama rakk bi dem jox ko. ki yóbbu nga mën ko waroo leen ko jox parce que IC bu ñu waxee IC ci IC la ñu war a fayee pour mu am. 100 000 francs yi mara bi moo ko joxe. moo ko envoyé sama rak. yow da nga ko waxoon ne ko na la jox sa xaalis parce que da nga am ay arriéré yow. waaw kay 9 mois la woon. mu envoyé sa rakk bi 100 000 francs sama rakk bi dem jox ko ki yor kër gi man borom kër gi ba léegi mosuma kaa gis. mi géej waaye mais Kër Massar dafa jox ko de ko wóolu jox ko. ma ne ko ba ma ñëwee man nekk fii ba ma ñëwee man sama yaay waroo leen ko joxoon parce que man IC laa war a fayee. d'après loolu ñu waxoon ne dañuy génne dans 72 heures mu jox ma ñëw jugi foofu weeru koor bi mu jox ma 100 000 may amee joxaat ma 100 000. boobu xaalis bi dem na. boobu xaalis bi mi ngi sama kër. boobu xaalis bu yow loolu yëpp xaalis bi mi ngi sa kër. mu ngi sama kër yow moom xaalis boobu mu la jox kon xaalisam la. moom waaw mu ne parce que dama am soxla. to man lee fallait que ñu génnee lu ñuy génnee ba pare pareegul liggéeyam. d'après pour ngeen mën a ubbi valise bi. pour ñu mën a ubbi valise bi ak détail yu ma doon jox ay 50 000 30 000. kon yow boobu mu la doon jox 100 000 yeeg xaalis boobu noonu boobu maanaam moom ñeengoon na sa xaalis bi yow. boobu valise baa ngi sama kër dama ko. mais yow boobu est-ce que boo ko lambee di nga si laaj xaalis. déedéet ay sachet ndox. day sant ay sachet ndox. kon moom génnee na xaalis bi. xaalis bi boobu génnee na ko xaw ba ma koy yóbbu ci moom xaalis nekkatu fa mais je suis man damaa ragal pour ubbi valise bi. yaa ngi comprendre léegi moom ba ñu waxaatee le 14 juillet le 13 juillet lañ ma woo sama benn xarit te fekk tabaski bi xam naa stress bi dama piqué crise ñu am xew ma piqué crise si côté bi mais piqué crise boobu noonu hôpital fajuma benn maanaam moo faj mu wàcc sama tànk yi jàpp sama tànk yi bu may dox mooy kërëj moo paree ci loolu sama le 13 juillet jeudi sama xarit woo ma ne ma mais bi de moo ñëw suñu kër nee na dañ leen di génne dans 72 heures te tey ci la bokk kon 48 heures moo ci des ma ñëw vendredi jeudi boobu laa gontu ñëw mu yónnee ma te fekk waa ji yóbbu woon na foofu na war a fay banque ma ne ko jox ma sama xaalis damay fay banque mu yónnee ma mu ne naa la yónnee ba ma jox ko borom banque bi ba jox ko numéro mu ne ko maa ko yore maa ko envoyé sama yaay dem na ba suñu ku yor kër gi ne ko kii moo ko yor xaalis bu weex tàll mu ne ko naa la fay ñu ñëwul jox waa ji arrière mois yi léegi waa banque di ko woo mu koy këyit loolu kooku di ma woon rek mu jëm ndekete 60 000 francs la indi léegi mu dugg ci beneen sonné na ba sonn te fekk sama yaay mi ngi fa feebar ndekete sonné wul police bi ne ma day fen ci man la ñëw jox ma ko mu ne ma téelal diw. léegi yow sa yaay du ngeen wax. ma sama yaay duñu wax. lu tax du ngeen wax. parce que dafa gën ko gëm loole man 800 000 yu ma jox sama yaay la kay may te mu yëral ma 5 500 000. léegi mu jox la 800 000. jox ma 800 000 détail
waaw le 14 juillet la ma mujjee envoyé boobu yoruma téléphone dañ ko sàcc sama xarit boobu noonu mu envoyé ko après juma 320 000 4 mois 80 000. waaw ba ma koy jox après juma laa ko joxe ba ma koy jox sama yaay dafay jooy. salaamaaleykum dalee na jàmm te dañoo ñëw pour ñu waxtaan si benn situation gu doy waar wi benn soxna di dund soxna si nag dañ ko boole benn sëriñ bi daal di koy teg si ay problème bi dul jeex di tax ma ne problème la héritage doomu la jël jox sëriñ bi nag daal di koy nax sëriñ bi nan la def ba nax soxna si loolu ñuy essayer de découvrir si vidéo bii tey dalee na jàmm c'est confession intime question bu ñu war a posé wu mooy soxna si lan moo ko poussé ba mu def loolu suñu xoolee bu baax à travers ces révélations soxna si jox na indice si ay xarfa xuufa la téwee soxna si ba soxna si mëntul def dara si njëlbéen da koo nax gi nag da koo jaarale si ay xarfa xuufa maanaam dafa jël benn nen boobu noonu mu taj ko ñaari caabi génn si loolu rek doy na pour impressionner nit ba tax na soxna si loolu moo tax waa ji am contrôle si moom soxna si am plein confiance si waa ji ba li ko dal ko pour yéen lan moo war a mën a doon solution si mbir bi est-ce que soxna si nekkul sa responsable si affaire bi lan ngeen war a mën a conseiller soxna si pour mu génn si situation bi parce que jamono ji nag sonn na jaaxle na dañuy bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires sur ce nañu di waxante ba beneen sur confession intime